yi nga xam dañ koy def loo nit ñi ci armeel yi daal bëggoon naa xam maanaam man wax dëgg yàlla jëlal da ci misaal rek ñu rob ab néew ba àggal man wax dëgg yàlla am na yu bari maanaa bëggoon naa ñu wax ma daal fan la bàyyi ko daal yi nga xam dañ koy def loo nit ñi ci armeel yi daal bëggoon naa xam maanaam man ma am ci nasu bu leer boo xam ne ci alxuraan lu jóge wala ci sunna def leen lii nangam yoon def leen lii nangam yoon loolu maanaam fan la ko yonte bi jàngalee sallallahu alayhi wasallam wala yonte bi dafa amutoon ay saxaaba yu doon faatu ci kanamam ndax daa amutoon ay soxna yu doon faatu ci kanamam ndax dafa amutoon ay doom yu doon faatu ci kanamam lan la doon def lan alayhi salaatu wasalaam de amul benn néew bu masa faatu ci ganamam ñu koy rob lu may lii lay wax istaghfiru li axikum wasalu lahu tasbita fa innahu al aana yusal fi mu toll nii tembe yéen ñëpp maase leen ci jéggalul ko yàlla yéen ñëpp te ngeen ñaanal ko yàlla dëgëral tontoom aw laa miñ kenn du ko dëgëral ñu dëgëral tontu li may ko mu mën koo tontu ndax léegi ñu laaj ko saxaaba yépp loolu lañ daan maasa di ko def nattaleel tey ji ñu roboon ab néew tey yow nga doon ca kilifa yow nga wax waa armée ne leen ne ngeen baal ma waaye damaa bëgg lii dong laa bëgg ngeen def ko fi boo moytuwul bala ngaa génn armée coowul danaa la topp loo xam ne sii lu rëy rëy moo lay topp lan moo tax mooy nit ñi dañoo tàmm yooyu te duñ laaj dalil man lu ne mën naa la ko def la te man du ma laaj dalil ndax xam nga ku lay jaay marchandise war laa wutal bindal facture wala déet facture bi mooy qaala Allahu qaala rasul luñ la wax ne ci diine ji la bokk nañ bind facture Ibrahima moom loolu lay wax nee na lañ na la ci diine ji la bokk nañ bind facture jox la facture bi mooy qaala Allahu fii la ko yàlla wala fii la ko yàlla di wax sallallahu alayhi wasallam waaye gannaaw yow looy ñëw rek nga jël lu ñëw nga jël ah man de soo ma santee loo xam ne yonte bi santuma ko du ma la wax dara ndax barab mën na ko bañ a laaj waaye du ma ko def nag man la may def mooy lañ ma sant te yonte bi santuma ko loolu lay def te loolu la jàpp ne mooy jëriñ néew bi fii mu tëdd nii ndax néew bi li nga xamul mooy ñaanal nañ ko laata ñu koy rob fan lañ ko ñaanale bañ koy julee lañ ko ñaanal asalaatu ala bu ko arab waxee mooy ñaanalum néew moo tax bi nga koy ñaanal loo wax xoolal ba nga ko ñaanu néew xool leen ko mboolem ñuy julee ñëpp néew bi la ñuy ñaanal allahumma in kaana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kaana musian fazid fi ihsanihi yéen koy ñaanal jamono ji allahumma fir lahu wa warhamhu wa aafihi waafu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu yéen a ngi ñaanal jamono ji yéen a ngi ñaanal néew bi foofu ñëpp dañ ko ñaanal ba àggal léegi nag li fi des moom mooy ñu rob ko fii ñu koy robi ni daa am leen lu mu fa soxla mooy ñu ñaanal ko yàlla dëgëral tontoom ndax dañ ko fay waaj a laaj waaye loolu foofu fan ngay toog di ko expliquer nit ñi moo tax da ngay mën a maslaa mooy lan da ngay maslaa ne maanaam waaw képp ko am ñaan gu jóge salaam nga koo ñaan ñi ëpp ci ñuy maslaa loolu la ñuy wax képp ko am ñaan gu jóge ci salaam ndax ñaan daa bari xeet képp ku ci am ñaan gu jóge ci salaam nga koo ñaan ndax loolu coow la ñuy bañ mu juddu te damaa wax armée rek waaye même yu bari julli ñi dañoo toog ñoo xam ne dañoo man wax dëgg yàlla li ma nangu te def naa moom ngeen di nangu mooy lépp lu ñuy sant dañoo war a indil ab dalil boo xam ne jóge ci yàlla mi nu bind wala mu jóge ci yonent yàlla xam mi yàlla yónni ci noonu su ko defee bu ñu koy jëfandikoo ñëpp xam ne lii kat ci alxuraan la jóge wala lii kat ci sunna la jóge waaye su fekkee ne nangu nga yow ñu jox la loo xam ne si jógewut ci alxuraan wala gisoo ko ca bokk xam na caa jóge sax doo ko xam waaye bu ci jógee ay agaar naa lu ñu xam la ñoon rawatina ci barab yooyu nga xam ne si lu fa yonte masa xam nañ ah ngay jëfandikoo te sa yoon nekku ci la ngay segg ah dëgg yàlla defe naa ne doo koy jëfandikoo ci wàllu addina de nit ñi ci wàllu addina am na ci yoo xam ne duñ ko nangu de ci seen wàllu nii rek lañ ko nangu su fekkoon ne damaa am xaalis moo bëgg nga jëlali ma ko bes réunion ma jekki-jekki rek daal di jël aw kayit boxam ko daal la koy jox ne la boo demee nga jëlali ma ko sama daan jox ma sama daan wala ma jox la kaamil ne yóbbaale kaamil bi kaamil bi maanaam ndax mën naa génne xaalis bi man nga faa dem yow naan leen ab kaamil lañ ma jox faaw ñu génne xaalis bi lii wax yàlla la sëñ bi bul fontoo nit ñi facture courant man nga cee génne xaalis banque ba dem tàllal ko naan xaalis lay génne sama compte maa ngi ni
la am lu ma ne sa compte ba ngeen ñoom waaye ci facture bi ngeen ko génnee police ngay jëm de nit ñi jaxasewuñu seen wàllu addina jaxasewuñu ko lépp lu fay la fa war dox xam nañ ko te loolu lañ fay doxal itam li ñuy jaxase mooy seen mbirum bi nii lañ jaxase fenn fu ci nekk am na lu fa yonent bi jàngale wallahi laa wax kuy jàngale ba agsi ci booy dugg wanag la ngay jàngale du bàyyi dara ba ngay dugg wanag loo wax allahumma inni a'udhu bika ba ngay génn loo wax ghufranak ku jàngale ba jàngale la ñuy wax ci aw wanag du bàyyi dara yow mi nga xam ne ngaa bëgg tënku ci am jàngaleem fexeel ba lépp luñ lay jox na doon lu bàyyi ko ci moom alayhi salaam wallahi mooy tax yàlla nangul la alxuraan nee na wa in tuti'uhu tahtadu saa yu ngeen ko toppee da ngeen gindeeku loolu moo fu mu charte bi mooy wa in lam tuti'uhu lan tahtadu su ngeen ko topp du ngeen mën a gindeeku réew mi nag daa naqaree waxee lool xaw ma fu gën a naqaree waxee Sénégal man xaw ma ko wax dëgg yàlla fu gën a naqaree wax fii musuma ko gis ci àddina même boo toog boo fekkee woon benn yenn jotaay tañ xam ne ñëw nga rek ñu ngi lijjanti loo wax la maa ngi fàttali ko kilifa gu baax bañ koy rob ñu waxal ma fa loo xam ne man maa ngi woon ca gannaaw sax man ñu ne maa ko foox ñu tasaare ko ci maanaam tasaare ko ñu bari jot ci ñu ne dañoo wax ne jébbal lañ ko dégg mu daan ne yàlla lañ ko jég ba yébal yàlla lañ ko jébal mu ne ak ñoo mën a fen dëgg la loolu mooy dëgg de waaye waxuma ko de ba mbooloo manam toll ma ak fa ma nekk niñ soree waaye dañ laa xool xam ne kii xam naa waaye xam ne moom loolu boobu loolu lay wax ñu ne kon nañ ko foroo xam benn yoon mu yaa dama ñuy dégg di ko dégg ba dégg ko ci ay kilifa yu ñu ne ñii kooku ne bu ñu rob diw daa waxoon loolu sallallahu waxuma ko woon moom doon saa xool loolu la wax nag moom waaye waxuma ko jotaay bi kat su ne xam naa faa koy waxee nit ñi dañ lay sosal di la sosal ba léegi da lay jàpp sax yenn saa yi daa am ko mosoon nuyu fii yàgg na